asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñu ngi jàll ci deuxième partie ci fiatul bi commencé ci wali kaytu jaddida. xam nga fële waxoon nañ ni li maam Cheikh wax ci walisa sajaati sama bi nuuriha fiatu saadati kayta suuxal jiila ne commencé lim na objectif yi nga xam ni moom la fiat bi war a di diir pour jot ko. mu commencé ci ni dañu war a révolutionner diine yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye aussi itam wali kay tujaddida ak ñu yeesal lir risalati mission wu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maa biha min bayyinatin la ca nekk ci ay leeral yépp ñu fexe ba génnee ci lañ ca mën leeral yooyu nag tuntiqul mas'ula mooy waral responsable di àddu kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am mission bi mu am waxoon na ni nañ ko ci jàppale mooy balliru anni walaw aaya donte ne aaya alquran ngay fexe ba nit jot si nga def fexe ba nit jot si ku mun lu ko ëpp na ko def ku ne di yëngu ci jéem a yóbbu mission wu yonent bi sallallahu alayhi wasallam mais aussi message bi nga xam ne yonent bi lancé na ko fu ñu mën ci àggal ko ñu di ko fa àggal wali kay tura ak tamit ñu mën a gis tax dun niyaaqa li xawsiha koo xam ni dafay wommat gëléem ya yóbbu leen ca seen xettal wa mu mel ni àdduna bi yëpp buñ leen doon misaal ci groupe bu nekk benn troupeau mais dañuy soxla ñoom ñëpp ñu yóbbu leen ci yoon wutal leen benn sàmm bu leen war a sàmm troupeau bu ne faaw ñu dajale ko wutal ko sàmm bu ko war a sàmm mu ne looloy tax nag fii abi day amaat ci objectif am mu jéem a xool nit ñi nga xam ne ñoo ko wër ñoom ñëpp mu jéem leen recadré waat ci biir fia bi yóbbu leen ci koo xam ne moom moo leen di xeetal kooku nag sang lay doon faaw ñu tànn ko wali tastafihi ak ñu sélectionnel ko sayyidal maamula sang boo xam ne ku ñu wóolu la jikkoom laab na xam-xamam laab na fa mu jëmee nit ñi mooy gën fa mu leen di jëlee wali tastariha min al bitaalati ak tamit mu def yitte ba jële leen ci chômage innaha sharrul anaayi loolu moo yées ci coono yi wa tardadihi badila mu di ko bégloo ci watte mooy échange mu fexe ba chômage bi mu nekk defatul dara loo xam ni dafay participer ci borom bi ci cause wala mission wu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam léegi nag mu daal di fexe ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ni mission wam bokk na ci mu fexe ba nit ñi di yëngu ci lu neex yàlla ku yëngootul ci lu neex yàlla dañuy jàpp ni da ngay chômage bi ngay def nag boobu sax moo gën a yées coono yi yépp ndax sonn ci li ko jar dootoo yëgati coono ndax da nga sonn ci li ko jar ak ki ko jar muy borom bi subhanahu wa taala mu ne nag toog di chômer moo yées ci coono yi kon nit dafa war di yëngu te yëngu ga muy yëngu donte ni sax day ànd ak coono googu noonu dootu ko yëgati ndax wóor gi mu koy wóor ni mën na ci am ngërëmal yàlla mu ne wala xat aliftu comme dañuy fi day soxla ci ku muy roy mu ne wala xat aliftu miin na abal habibi Serigne Babacar Sy wa ilmuhu ak xam-xamam yëg fil murida dana doy taalibe isa ataahu nazila taalibe bu wàcc si kër Serigne Babacar Sy yor na lu doy ci li nga bëgg yépp bu dee xam-xam nga bëgg mu berndeel la ba nga doyal bu dee leer nga bëgg mu doyal la ba nga doyal orientation nga bëgg mu fexe ba nga jub loo bëgg ci Serigne Babacar Sy boo wàccee këram fekk ko fa mu ne wa aliftuhu miin naa ko wa saalihaati yiw ginaahu moo nekkoon koomam Serigne Babacar Sy li mu yor yépp koomam dëgg mooy yiw wa raaytuhu ma gis ko yashfi muy saafara alilan ko am jàngoro bi zaaka ci loolu Serigne Babacar dafa yiw ci yiwam googu ku ñëw indi feebar moo xam jikko ju bon la moo xam nit ku dëng la lu waay mën a mel bu ñëwee ci sëñ Babacar ki saafara ko mu ne nag rabbat tabaaya yar na nature yi moom Serigne Babacar Sy tabia yépp moo leen yar ndax anasirul arbaa yi nit day nekk ndox wala mu nekk suuf wala mu nekk ngelaw wala mu nekk safara yooyu noonu boo ci nekk day am nature bi dafay am ñaari partie
ce qui est positif et ce qui est négatif la ca positif yépp nag Serigne Babacar Sy da koy superviser su gisee le négatif nga gis ko mu commencé di ko raxas ba mu set wicc mu ne nag rabba tabaaya moo yar nature yëpp bin naqaayi ci fexe ba tabia bu nekk la ca ñaaw mu dindi ko ba mu set wecc wa baadaha zakkan naqaa'iba boobu bu ci paree nag mu jël leeram nag sotti ko ci foofu ba mu mel ni musul takk bu doonoon karo dana ko bale ba mu set wicc su paree dana ko fobeere ba muy nas nesi su boobaa nag aw xawaat tafdila kooku bu fa jógee mooy gën ñëpp loolu may la bu yàlla may Serigne Babacar Sy boo ko xoolee mat na kilifa ndax yiwam ak lépp loo xam ne dañ koy nattee kilifa mu ngi ci moom mais aussi yàlla may na ko tamit ci domaine mystique anasirul arba yëpp dañuy topp ci ginnaawam te yooyu noonu ñoo yor jikkoy nit ñi léegi nag ku mu xool sa jikko dafa ñaaw ci lii moo si ñaaw wala ci nangam instant bi ngay am jotaay ak moom instant bi ngay dem ci daayiraam instant bi ngay def nangam ak nangam ci lay connecté wu ak yow seet ban nature ci nature yi moo lay gàllankoor lam ca war a defar mu defar ko ba mu jag ci kàttanu suñu borom xam naa loolu moo delloo ci leçon bi dinañu jéggaluwaat mbokk yi bu baax salaamaaleykum